yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné goo gaawal nga abonné te bës cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan te nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kon ñu dellu si tey di mottali liggéey yi ñu tàmbali woon muy waxtaane rek jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te jamono benn weesu mu waxtaane woon ak mu jëm waxtaane lenn ci ay jikkoom waxtaane lenn ci ay wax yu mu daan wax tey ji ñu dikk kon di tàmbalee ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu làqoo ba wuji boromam xew-xew yi ca am loolu sax du gudd waaye dinañ ci jaar rek tudd ci tuuti la ca des mooy soxnaam yi mu bàyyi kenn ku ci ne danañ jaar ci aw turam wax dara ci ay jikkoom bëggit mu doon roy teef ci jigéen ñi ndax yonente bi li ci alquran wax mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana bi mu doonee roy teef nag te yàlla yabal ko ci ñaari ligi bopp yi muy nit ak jinne yabal ko ci góor ak jigéen ba lu mu ci diine ji rek bu nee góor lu jigéen inna al muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati amul lenn loo xamante ni yàlla dina ci wax ak góor ñi te wax ci ak jigéen ñi kon bu ñu andee soxna yi yonente bi yooyu sunu mbokk jigéen yi kon danañu am royukaay yi mën a roye ñoom itam loolu mooy sababu ñu bëgg leen a tudd kenn ku ne ci ñoom ak jikko yi ak lañu ciy dégg xam nga li yonente bi bi mu fi jógee ba noppalu nag ba mu leer mu tàmbalee siiw ñii ni noppalu na ñii ni mënta nekk ci seenu cofeel loolu ak nit it dama la bu ne loolu daf ciy feeñ nit moom fu mu mën a toll ci ay daraja rek dafay nekk ci biir kaatal doomu aadama nite googu moom la Omar ibn al-Khattab feeñal mooy bi ñu nee yonente bi noppalu na dafa génnee jaasi ni képp ku wax ni faatu na dinaa dagg sa bopp sama jaasi bi ndax yonente bi du faatu mënta nekk daan nag na Muusaa defoon dem ab diir di deyaale ak boromam noonu la yonente bi def waaye dina del siwaat te bépp naa fekk bu doon wax ne faatu na dana rey bu ñu bi nekk ci wax jooju Aboubacar ñëw ba mu ñëwee jàll ba ci néeg yonente bi son mu muri ko daal di koy fóon daal di koy muuraat daal di ñëw ci biir mbooloo mi taxaw fekk Omar taxaw mu ne ko Omar toogal waaye toogut Aboubacar daal def xutba bu gàtt te làmb lu bari dafa wax ni man kaana yacbudu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaana yacbudu llaha fa inna allaha xayyun la yamut ñi nga xam ne daal bis ni ki tey ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey koo ci xam ne yàlla nga daan jaamu nag na nga xam ne yàlla kuy dund la te du deewu mukk daani tare ayab wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an aaya boobu mi ngi wàccoon ci xareb Uhud bañ dikkee déclaré ba Ibnu Qima waxee ni rey naa Muhammad ba ñenn ci jullit yi seen pas-pas xaw a daan ñenn ñi daw ginnaaw biñ demee ba xam ne yonente bi faatuwul ñu daje ci moom ginnaaw bi la yàlla wàcce aaya yooyu di ko dale ci kaw jullit yi di leen xamal ne leen Muhammad kat lu dul ab yonent te ay yonent jaaroon nañ ci jëkk ko bu faatoo bu dee mbaa ñu rey ko ndax da ngeen di dellu ci la ngeen nekkoon bu naa ci yëf ku ko ci def doo wàññi yàlla dara aaya boobu bi ko Aboubacar taree Omar dafa wax ne dafa mel ni tey ji la aaya di wàcc ñu daal di nekk ci jaaxle gi nag ak jaaxle daj kap saxaaba yi
mbirum xilaafa gi it foofee wax nañ ne tàmbali na werante nañ ku war a wóotu yonente bi ñii ni muhaajiroon yee ko war a wóotu ñii ni lansaar yee ko war a wóotu muhaajiroon yee neen ñun ñoo ko jëkk topp ñu ay mbokkam kon wóotu ko ka koy wóotu ci ñun ñi la war a bàyyi ko lansaar yi ni ginnaaw dañ ko mën a xalaatoon ci ab dëkkam ba mu jógee fa ñëw ñu fat ko ka koy wóotu ci ñun la war a bàyyi ko lii am na dëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ginnaaw bi yàlla def tawfiix ñu dëppoo ci Aboubacar war ko wóotu wax nañ ne Omar moo jëkk jaayante ginnaaw bi magi saxaaba yi ñëw ba lépp daje ci kàddu Aboubacar war a doon xalifa yonente bi léegi yonente bi foofu ñu ko bàyyi ci néeg ba saxaaba yi dem di ko jullee kenn par kenn di ko jullee ba mag ñu jeex jigéen ñi ñëw jullee ba xale yi sax ñu ne fekk ko jullee ko mu nekk fa altine yendu ba ngoon jot ba talaata ci guddi nag dañ ko denc muy tiisu dajoon kapp ñëpp yëg ko léegi nag mu bàyyi fi ñaari mbir yooyu ma waxoon ci ginnaaw muy alquran ak sunna bàyyi fi saxaaba yi ñu def leer na mu bàyyoon saxaaba yi ñu def leer na def ay futuhaat fu dine war a àgg ñu àggale ko fa noonu la fi bàyyee juróom-ñeenti soxna la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi muy ak jagle bu ko yàlla jagleel mën nañ ni kon yonente bi dencoon na fukki soxna ak benn juróom-ñeent ñi fi la leen bàyyi mu mel ni limu soxna yooyu nag doon na wax ju bari ci ñi noonu diine wax ju bari wax nañ ko ci di dal ci kawam jaare ko ci soxna yooyu am na ñuy wax ba naan kooku nitu bànneex la woon waaye nit ku jëm ci yàlla doo takk ay jabar yu bari te Muhammad ay jabar yu bari képp la fi bàyyi te lépp am na ay noonu islamique wax waaye ñooñu ku leen di tontu da ngay wax rek ni yonente bi bi muy doon gone ba ni mu amee juróom benn fukki at ak ñett bi fi jógee ku ko xam rek ci ak fegu nga ko xam ak sori gum sori mbiri bànneex kenn mësu koo gis mu jóg peñe boppam ni dafay seeti xale bu jigéen kenn mësu koo jóg gis mu waaj ni dafay dem këri jigéen ngir waxtaane fa loolu ña ko xam ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjam loolu lañ xam ci moom damaa xamul nag tubaab bu nekk ca Europe mbaa mu nekk Asie teen rek di jëfandikoo xelam ak xolam di bind xëy na sax mu jëfandikoo xel dina ko teg ci yoon waaye ab xolam lay jëfandikoo di bind di dal ci kaw yonent bi di wax lu ko ne kon mu waxaale ma ko waaye ña ko xam dund ak moom rek lii lañ xam ci moom kenn mës a dégg ñu ne yonent bi daana dem ci fawukaay kenn mës a dégg ñu fekk ko ci béréb bu ñu naan sàngara kenn mës a dégg ñu ne ànd naa ko jigéen jum denc loolu mës ko dégg ci histoire am tàmbali ci ak ndawam ba ci magam kon loolu noonam yem jamonoon teeloon ñu gën koo noonu ci adduna bi tuuma yooyu moom kenn ci ñoom mësu ko xëpp te ñoo gënoon a xër ci xam lu koy manqué ba wax ko ginnaaw nag ñooñu xam lu koy manqué ba wax ko képp moo leen ñoroon ñu dund ak moom ba mu jógee fii te loolu mësuñ ko xëpp kon keneen ku ñëw di ko xalaat di ko wax mën naa am da ngay manqué sa bopp sax yow soxna yooyu ki mu jëkk denc mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid muy soxna si mu jëkk denc li ma koy denc moom yonent bi mu ngi toll ci 20 fukki at ak juróom soxna soosu it fekk amoon na borom kër jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ak moom ak njaboot borom kër ba nag ba mu faatoo bi ko yonent bi denc mi ngi toll ci 4 fukki at moom soxna si yonent bi toll ci 20 fukki at ak juróom diirub li yonent bi yor soxna soosu it muy soxna Xadija tëkkul keneen teg ko ci kaw ba mu faatoo moom Xadija jëkk yonent bi di gàddaay bi muy faatu am na lu ëpp juróom benn fukki at yonent bi toll ci 4 fukki at ak nangam di jege juróom fukk kon yonent bi am naa Xadija lu mat 2 fukki at ak juróom te dolliwu ci keneen ba ni Xadija faatu Xadija li muy doon mag nga xam ne bi ko yonent bi rek am na 4 fukki at teewut moom la gënoon sopp ci ay soxna moo ko gënoon ci ay soxna
cofeel gi mu ko sopp dem na ba soxna si faatu lu yàgg ba mu yor yeneen soxna waaye dafay tudd Xadija lu bari di ko fàttaliku ba fiiraangee sax daana dugg ci seeni xel ci loolu. soxna Aïcha day wax ni yonente bi daawul xaw a génn kër gi te tuddul Xadija tagg ko ay wax na benn bis am na benn bis mu dégg mbokkum Xadija mu wax xëy na rakkam loola magam yonente bi daan ci kooku leen saa bu waxee daf may fàttali Xadija sama xel daa dem ci Xadija soxna Aïcha ni ko fiiraange duggee foofu nee na ma ne ko Xadija lu mu doon xanaa doon dara lu ak màggat goo xam ne faatu na bu yàgg te yàlla wóotalal na la ko wóotalal na la ju ko gan ñun yonte bi nar ñu ko déedéet wallahi yàlla wóotalalu ma ku ko gan ndax ba ma nit ñi weddee la ma gëmoon ba ma nit ñi bàyyee la ma jàppoon dimbali ma ci alalam te booba nit ñëpp xañ ma seeni alal te ci moom it la ma yàlla wërsëgale ay doom kon yàlla mayu ma ko ko gan te loolu la yonente bi tontu soxna Aïcha radiyallahu anha mu mel ni cofeel gi yonente bi amoon ci Xadija loolu ku ko xool da nga xam ne du cofeelug bànneex du cofeelug ak taar du cofeelug ak ndaw waaye jëmmi xelum Xadija ak jikkoom yu rafet ak matale ko leen ak jiitu gim jiitu nit ñi ci ak ngëm gëm ya nubuwa bi loolu yi mooy li sababoon cofeel bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am foofu kon lana doon royteef ci jigéen ñu xam ni cofeel bi dox diggante góor ak jigéen du taarub kaw rek yam manes na ni taarub kaw nit dana ci sopp nit waaye bu boobaa loolu la ñuy tuddee ak nobel nga xam ne day mel ni lu romb rek di jàllee waaye cofeel dëgg boo xam ne dalay topp ba ci sa biir bàmmeel la ko mën a may ay jikko lay doon kon soxna Xadija li ko may cofeel googu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet la yu mu ànd ak moom gannaaw bu Xadija faatoo mu door a denc kañ wax as-sayyida Sawda bintu Zamaa kañ wax Sawda mooy ñaareelu soxna bi mu denc ginnaaw bu Xadija faatoo moom dafa doon koo xam ne moom itam borom këram ci ñu gàddaayoon demoon Éthiopie ci la bokk waaye dafa gàddaay ànd ak moom dem Éthiopie far soppi ku doon ab nasaraan doon fa nasaraan ba foofa la faatoo ba mu faatoo nag soxna si di Sawda wéet lool amul ko jaboote bu del si waatee ci ay waa këram mën naa am ñu forcé ko ci ak kéefar te bu boobaa lor ji metti dana ko ci fekk loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féete woo ko denc ko ngir terale ko ci ngëmam gu dëgg googu mu gëm kooku kon dégg nañu ci ba tey ni jigéen war naa am gestion boppam ci ak ngëm nga xam ne du sukkandiku ci jëkkër jum àndal jëkkër ja weddi du sukkandiku ci ay baay ak i ndey te loolu alxuraan joxoon nañu ci misaal ci soxna sayyidatu Maryama ak Asiya moom la alxuraan di junj ni daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma fa lam yuxniya anhuma min allahi shay'an wa qiila adxula annaara ma'a daaxilin daal yàlla dina jox jullit yi misaal ci soxna Noox ak soxna Luut ñu dañu nekkoon ci ron ñaari jaam yu baax waaye dañ leen a war ga mooy ñàkk gu ñàkk ànd ak ñoom ci pas-pas ba tax na ca waa sawar lañ bokk daane wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna ñi nga xamante ne dañoo gëm ba tey yàlla dana leen jox exemple ci soxna Firawna ci ni maanaam jële yéefar yi la jox exemple ci ni ak kéefar ak ngëm mën naa juddoo ci biiru kéefar liir mu jubloo woon julli li ñu leen ak kéefar mën naa juddoo ci biiru ngëm moo tax ma ne wa daraba allahu masalan lillazina amanu imraata firawna
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين mu joxe ñaari misaal ci ni soxna Firawna ngi nii doon ab siddiqatu kii doomi Imraan la te baayam ab yëfar la mu doon ab siddiqatu kon léegi loolu mooy li yàlla wax ni yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli soxna fii it foofu rek la jaar muy borom këram la àndal ci ak ngëm ñu dem Éthiopie mu soppi ko doon nasaan faatu fa moom mu dëggu ci ak ngëmam ba yàlla terale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc ko loolu rek ñu jubloo joxe misaal ci ni kon jigéen war naa am vision boppam ci ak ngëm ba du ca xool baay du ca xool borom kër bu ko yor du ne ak ngëm mbirum yàlla la moo xam ne yàlla mooy seet ko nga xam ne tàbbal ko ci xolam gannaaw ba mu ca tàbbee it nag sa vision bopp moo ko jàllale. soxna Aïcha doomi Abu Bakar mooy ñetteelu soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom di ko yonente bi donc mi ngi toll ci juróom-ñeenti at boobu yonente bi am na juróom fukki at ak juróom wala jege na juróom fukki juróom mel ni moom la yonente bi denc ci ab jànq mu mel ni goram léegi yonente bi doxale digganteem ak Abu Bakar su dara lu ak pay gum ko jubloo fay ci ànd gu rafet gi mu ànd ak moom ci fii ci dundub adduna ndax Abu Bakar mooy ci xaritoo woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw ginnaaw bu nubuwa gi ñëwee dëggal gum ko dëggal ak set xam gum xam ni mosu koo xam ci ay caaxaan tax na lépp lu yonente bi ma sa wax ba am sax ñuy rëng-rëng ba caa Aminata le Abu Bakar bu ñëwee dinaan waaye moo ko wax buñ ko waaw mu ñu kon wax dëgg kon dëgg ba tax ñu di ko wooyaa ak siddiq nag martaba bu kawe la ndax alxuraan bi ne min annabi ulaa'ika llaziina an'ama allahu alayhim min annabiyyiina wa siddiqiina la ci teg ndax bi am bi ay jàllee siddiqoon yi ñoo ci topp te mooy ñi dëggal ñi leen dëggal wax dañu daal di bokk martaba soxna Aïcha nag li nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni wasiila la aw yoon la ngir mën a tasaare sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen surtout li aju ci wàllu jigéen la ca mën a jaare ci buntam tasaaroo foofu rek la mën a jaare ndax ñenn ñi ay mag lañ woon ñaw gi ko yàlla defaloon moom soxna si ak yeewute yi ak mën ngeen mokkal xam-xam dafa mel ne xekk ma boobu képp jar na mu nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a tasaare diine ba tax na yonente bi tàgg na ko ndax aw tagg féetewul kaw ni jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su xees fii xuzu chatra diinikum min hadihi al xumayra jël leen seen xaaju diine ci jigéen su xees fii magi saxaaba yi du bari ci magi saxaaba yi daanu ñëw di laaj soxna Aïcha benn ci atte yi nga xam ne da leen di lënt te muy yoo aju ci mbirum jigéen lu mel ni comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc gum denc soxna Aïcha mu toll ci juróom-ñeenti at moom mu toll ci juróom fukki at moom yonente bi loolu am na ci jamono bii ñu toll nii nga xam ne lenn bindkat yi tubaab yi dañ koy bind di ko ñaawlu sax di wax ne léegi maanaam gone wërt sëy ak mag mu toll noonu di wax ay wax muy ñenn ñi tudd ay mustasrixoon nga xam ne loolu mu dañ koy garaaw di wax daal léegi mag moom juróom fukki at daal di dem ci ab jànq noonu loolu du wër maanaam di ko dàq waaye am na beneen mustasriq bu ñuy wax poj ji boo xam ne moo leen tontu li mu leen tontu mooy dafa xam ne Aïcha li muy doon gone amoon na ci ak ñaw ak yeewute ak kawe boo xam ne kawe woon na ci mboolem jigéen ñi nekk doon léegi ñu gisee ci ni ñun dañoo am ay sukkandikuwaay yi mooy alquran ak sunna yonente bi dañu yàlla xool loolu roy loonu ko léegi doonte am na par benn ci bindkat yoo xam ne bu ñu bindee sax seen moroomam bindkat mu mel ni ñoom moo leen di tontu ñun loolu suñu yoon nekk ci li ñuy xool mooy soxna Aïcha
genn wàllu diine ci moom lañ ko war a jële te loolu dafa laaj kon mu doon gone ndax mag dafa am yeneen occupation yi nekk ci moom yoo xamante ne mën a mokkal nu moo bi du ko def loolu dafa mel ni bu dee fii ci biir yoonu murid yi ñu dund ñun doxin woowu rek da si yëpp laa daan jël di ko doxe daanañ gis mu jël gone goo xam ne bu ko mayee ñëpp lañ naan ndax tuuti waaye bu mu tuuti waaye fekk ne am na sukkandikuwaay bu mu ko sukkandikoo ngir ginnaaw yonent bi sam moom lañ may ku toll ci juróom-ñeenti at moo jaawal sax juróom-benn at la am bañ ko nag muy loo xam ne royukaay la ci ñun pour ñu xam ne jigéen waras na ko teel a bàyyi xel tut ci ay mbiram teel ko maye ndax loolu lépp li wala fi wax naan jigéen du të day raw léegi te jigéen li gën a wala si moom mooy mu nekk ci néegub sëy bu muy sëy nag léegi yow lañ lay sa tànn yow mi koy maye yow mi woy juram mooy na nga seet fan koy dugal na doon koo xam ni diineem doy na la ndax yonent bi dafa daan wax ni jigéen dinañ ko takk ngir ñeenti ngir ab taar wala ngir askan moom bokk wala ngir alal jum am wala ngir diine jum am léegi nag mun la yow na nga fexe ba jàppal borom diine léegi yow ñii di maye xale bu jigéen bi it xoolal jëlee yëfee safaan ko booy maye sa doom yi itam des na may nit soxna ngir ni tabax na kër gu rafet ak moodu la mi ngi dem Italie ñëw des na ko may ngir ni nangam waaye nag seetal ka ëpp diine ndax loolu moo ëpp mujj bul xool personnalité bi bul xool alal jum am bul xool dara xoolal diine boo xasee xool loolu nag ba joxe ko loolu moom bu amee juróom benn at sax baax loolu nag lañ soxla ndax yonent bi sansan bañ ko koy jox moom ab yonent la nga xam ne jàngee na ci moom ba mu mën a wax ni jël leen seen genn wàllu diine ci moom waaye yow mii maye waati nag léegi xoolal ki ngay may bu la doyee ci ay jikko lu gën a gi tuuti mu gën a tuuti moo jëm loolu war na ko jàngee ci jël googu yonent bi sansan jël soxna soosu mu toll juróom benn at bi muy jaxasoo mu toll ci juróom-ñeenti at te loolu sax xëy na am na ñuy historien yi bind di ko dalee ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne léegi loolu rafetul parce que juróom fukki at nangam ngay jël ko am juróom-ñeenti at nangam waaye ba fii mu toll nii mu ngi am ci biir société yi yu yees jamono bi toll ba fi mu toll nii aada la ci asien yi loolu aada la fa ba tey ba ne ko tuuti gisee mag ba fi mu toll nii ci penku Europe loolu mu ngi fay am loolu tabia la ca Espagne ak Portugal boobu yàggutoo ba ci booru Amérique ba tey am na fa côté yoo xamante ne ba fi mu toll loolu aada la ci kon loolu mbir la moom yonent bi dafa doon ab jàngalekat jàngale ko ñu war ko ci roy léegi fab xale bu jigéen teel koo joxe te kam koy joxe doon koo xam ne boo ko joxee bu mën caa jàng ay jikko yoo xam ne mën na koo génnee tasaare ko ci biir société bi muy dund moom jigéen ñi loolu lu am solo la ma si bàyyi xel te jëm koo roy kon soxna Aysa moom mooy ki ci gënoon doon gone moom képp sax la jël ci ab jànq gannaawam la jël doomi Omar bin Xattaab ñu wax Xafsa moom dafa amoon borom këram mu ngi faatu ci xareb Uhud gannaaw ba mu iddawoo ba idda ji jaax nag la ko Omar doon gaaral Aboubacar bëgg mu denc ko xaj na Aboubacar tuntuwu ko mu gaaral ko Ousmane bëgg mu jël ko gannaaw bu doom yonente bi jëm yoroon faatoo gannaaw bi mu ñëw ci yonente bi wax ko ni ko man kat sama doom ji diwoo ko yoroon faatu ci xareb Uhud doon naa ci wax ak Aboubacar doon naa ci wax ak Ousmane yonente bi ne ko Hafsa ku gën Ousmane dana ko denc Ousmane it dana denc ku gën Hafsa daal di koy ñaanal boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy denc daal di fab beneen doomam bu jigéen bu ñuy wax Umm Kalsum may ko Ousmane loolu mooy Hafsa ku gën Ousmane dana ko jël Ousmane it dana am ku gën Hafsa kon loolu ba tey ñu xool rek gis ni mooy relation dëgëral relation bi dana am ci diggante yonent bi ak saxaaba yi ko daan jàppale mu mel ni kon diine li ñuy wax politique dafa doon baat boo xam ne la muy tekki
bu arab bu ne siyaasa li muy tekk mooy doxin wu rafet boo mën a ànd ak nit ñi jamono bu ne ngay xool ñi la encadré qualité bi nga xam ni wóor na ne fi nga taxaw mën na la fay wóotu jàllale mbooleem mission yi nga bëgg kooku bokkul ak ka nga xam ni mbooloo mee ko bàyyi ci yëf yi waaye bu ñëpp bàyyoon mu bàyyi loolu bokk na ci politique bu rafet ñooñu nga favoriser la jël gi yonent bi sanction bi jël doomi Aboubacar jël doomi Omar ba noppi ginnaaw ba mu fi jóge ñu ñaar ñu wóotu ko wóotu boo xam ne dafa wuute wu ci ak doxin ba mu daan dox ku ne xam na ne bu fekkee ni léegi politique bu rafet am na loolu mooy politique bu rafet te mënta ñàkk lu mën a dox toll naa ni léegi bi ñu demee ba ni politique mooy ay fan ak i tappale ak naa muy politique yi xew loolu moom bu ñu fabee baat bi sax di ko wér ci ku mel ni yonent bi sanction day mel ni takkal ab daram lay tekki waaye fekk ne politique ci ñun bu ñu andee baat bi li muy tekki yaram muy siyaasa taxaween bu rafet lay tekki doxin bu rafet te mooy ànd ak nit ñi ci àndin bu rafet boo xam ne lépp ak dëgg leen kon doxin woowu mu dox ci relation boobu mu dox diggante mag ñooñu ba tey am njàng la war a doon ci kilifa guñ mën a doon te diggante ci àll ba ndax loolu def na ni da ko def fayee leen ko ci taxaw gi taxaw ci diine ji ak ñor guñ la ñor ak dëggu guñ ci dëggu soxna sa ca topp muy juróomeel bi di ab sayida Ummu Habiba Ramla la tudd doomi Abu Sufyaan yonent bi bi mu koy denc moom tam fekkoon na mu amoon borom kër ba ñàkk ko borom këram mi ngi bokkoon ci ñi gàddaayoon demoon Éthiopie ba tey moom Ummu Habiba moom tam dafa gàddaayoon ànd ak jëkkëram jooju jëkkër ji ba mu demee Éthiopie la daloon kële moo ko dal dafa daal di nasaraanu moom tam bëggoon sax soxna si topp ko ci diine jooju waaye mu bañ c'est-à-dire muñ jàpp ci diine islam jooju ba jëkkëram jooju moom ci diine nasaraan jooju ci la faatu bi yonent bi xamee loolu yi nag la yabal ndaw ca Najaasi yi ni ko mu labatal ko Najaasi yu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dencal ko ba tey loolu ku ne dina ci xamee ni denc googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ku ne dina ci xamee ni ngëmam gu dëggu mu bëgg koo defal bëgg lam ñàkk mu fayee ko lu ko fàttaloo moo war a denc gi waaye ku ne xam ne ni loolu du denc bànneex du denc gii di dox diggante nit ak nit ku ne xam ne ko ñaareel ba it Abu Sufyaan mi ko jur fi ñu gënoon noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk ba tey doomam ju gëm-gëm gu dëggoo noonu gu tol noonu borom këram nasraanu bëgg mu topp ko ca mu gàntal yonent bi fay gum fay soxna si ci takk ko ñaareel ba it denc gi mu ko denc dana woyofal noonu gi doxoon digganteem ak Abu Sufyaan ba tey loolu bokk na ci politique bu rafet comme noonu rek dañ ciy jaar yu gaaw xëy na bu gënee ne sax du ñàkk bu leen doon tuqati kenn par kenn ku ci ne danañ ci mën a waxtaan indi ay kiim indi ay ngëneelam waaye loolu lépp nag ay jamono la ndax jamono ji moo yaatuwul jamono waaye dañ leen di indi dégg mi ci am soxna Ummu Salama moo ci topp Hind doomu Abi Umayya la kooku ci ñi gënoon a ak ngëm ak jihaad ci la bokk ci ëpp ñi ëppoon ak ngëm ëpp ci jihaad ci jigéen ñi ci la bokk moom itam dafa gàddaayoon ànd ak borom këram dem Éthiopie ngir di rawale ji diine ci lori Xuraysh ci ñi njëkk a gëm la bokk gannaaw bi it mu gàddaay ñëw Madina borom këram nag ñu ngi faatoo woon ci xare Uhud moom itam yonent bi labat ko ngir denc ko li yonent bi labate dani ko moom soxna Ummu Salama moom mun yonent bi man de mag laa tey doomu njaboot laa tey damaa fiir ñett yëpp daje na ci man yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag bu dee njaboot gi moom yàllaa ko warloo bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci denc ko li yonent bi labate dani ko moom soxna Ummu Salama moom mun yonent bi man de mag laa tey doomu njaboot laa tey damaa fiir ñett yëpp daje na ci man yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag bu dee njaboot gi moom yàllaa ko warloo bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci kon kooku moom itam buñ xoolee danañ xam li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko muy seenu gëm seen pas-pas la daan xool di leen terale loolu yi mu leen di jël kooku mu leen di jël juróom-ñaareel mooy Zaynabu bintu Jahsh kooku moom itam yonent bi daf ko denc ngir aada yu jaahil yu amoon mu jubloo yàq aada yooyu pour taxawal diine ndax Zaynabu ab Qurayshi la maanaam ci waa Qurayshi la bokk
borom askan wu kawe la doomu bàjjanu yonent bi la Umayma bintu Abdul Muttalib moo ko jur kon doomu bàjjanam Zeynabu Zayd ibnu Haarisa moo ko yoroon Zayd ibnu Haarisa ku ne xam na histoire am ni dañ koo jàppoon jaam biñ ko jàppee nit ka ko jënd bi mu ñëwee Xadija la ko joxoon kado may ko Xadija moom moo ko mayoon yonent bi sama bi mu ko mayee yonent bi mu nekk as ngóoram di ko liggéeyal ab diir ay waajuram dégg ñu ni seen doom jeñ jàppoon ca xare sàngam kat dégg nañ ñu ni ma nga màkk baayam ak baayam bu ndaw war seeni gëléem ñëw ci yonent bi bi ñu ñëwee màkka biñ ko wax yonent bi ko dañ koy dégg suñu doom moom la ñëwoon ngir jot si ko yonent bi ni leen danaa ko woo mu ñëw bu leen tànnee ma boolee léegi nag moom ngeen dem ci lu dul ab jot bu ma tànnee ngeen bàyyi ko mu dégg lool daanaka loolu gi xel ndax jàpp nañ ni du tànn mukk ak njaam ci ay wajur ñu woo Zayd mu ñëw yonent bi ñu ko xam nga ñi mu ne ko waa xam naa leen ci sama bàyyi la ci sama diw la mu ne ko dañuy ñëw di la jël si ma bëgg nag benn nga tànn leen mbaa nga tànn ma boo leen tànnee da nga dem ci lu ak jot su fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la loolu wax dëgg kooku ñu ko li ma xam ci yow ci jikko yu rafet du ma tànn kenn ci sa kaw waaye juree ni ko yow moos yow ak njaam moo la gën a ni sa yooyu bëgg laa yóbbu waaye fekk ne booba mu bu wogi sax ak seegut waaye jikko ji rafet ji mu xam ci yonte sama moo tax mu gënal ko ay wajur loolu ma war yonte bi jàpp ci loxoom ñëw ba ci kaaba bi bay waa xore si ñëpp teew mun leen maa ngi leen di seereloo ne Zayd nii sama doom bés ni ki tey dana ma doon ma di ko doon daal koy boole ci biir njabootam te booba loolu daganoon adopté nit ñi mu bokk ci sa njaboot ba booba dañ ko daan wooyee Zayd ibn Muhammad dañ ko daan wooyee noonu lañ koy wooyee ba aaday doomoo nit bi yàlla bëggee mu jeex léegi Zeynabu bint Jahsh yi nga xam ni dañ ko mayoon Zayd mu fase ko ndax may gi biñ ko koy may Zeynabu dafa gàntal ndax day jàpp ni comme ci waa Quraysh la bokk ci ñi gën a tedd ci jigéen ñi di sëykub jaam daal loolu ak manqué ci lay doon ci moom waaye fekk ni yàlla it ñuy digle dafa jubloo nattu Zeynab ba xam fu ak ngëmam toll ndax dina ji dafa ñëw ngir dindi yooyu dindi ay xeebante ci askan ak yooyu yëpp dina dafa ñëw pour dindi ko kon danañ la nattu ba xam ndax li nga woote wér wala wér ci loolu la yonente bi gaarale Zeynab ni ko maanaam dama laa bëgg a may sama doom bii ñuy wax Zayd Zeynab lànk ni ko xel xalaatu daal di am jomb lool ngeen ni léegi moom fi mu bokk daal léegi ëppante na ak muy sëyeeku jàmm bi loolu amee ci la aaya alquran wàcc ni wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amri wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina yàlla wàcc aaya alquran ni yellut ci benn jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen bu yàlla attee akub yonentam ñuy tànnati seen tànnu bopp seen biir wëratuñ caa moom dara gannaaw bu atub yàlla ñëwee ak yonente daal di ne comme mooy yàlla akub yonente nag réer na réer bu réer loolu moo waral Zeynabu wàcc d'accord si ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu may ko Zayd ibn Haris waaye may gépp nag teewul lu nekk ci ab xol nii dafa ñuy a faxas donte ak ngëmam doone ko ci mu nangu bañ a gàntal wax yàlla waaye teewul la ne woon ci biir moom caaxaan daf ko dindiwut léegi relation yi seen diggante neexul ndax muy wax ak moom wax ju tàng lay wax ak moom di ko ayibal ci aw askan naa ko doon dara lu nangam nangam ba Zayd mënatu ko dékku mu fase ko mu waxtaan ak yonent bi ba wax dëgg mënatuma ànd ak moom léegi foog la ma koy fase bi mu ko fasee nag yàlla digal yonent bi mu war a denc ci Zeynab moom ngir yàq biddaa boobu ñu fi amoon moom mooy biddaa doomoo nit def ko sa doom ba tax doo sañ denc soxna biddaa boobu la yàlla jubloo yàq moo tax mu digal yonent bi mu denc Zeynab ginnaaw bu ko Zayd ibn Haris te bàyyi Zayd ibn Muhammad dañ ko daan wax jamono boobu waaye même yonent bi sax bi ko yàlla digalee loolu am na ci problème parce que ci nit ñi rek xalaat na ni naafeq yi loolu lañ ko defee yàlla digal na ko mu denc waaye tool réeréer mën na ci judd ndax dana yàq ab daram ci ni Muhammad denc na doom soxna si doom
loolu moo waral aaya alquran bi wàcc na ni kuy yedd yonent bi ni ko wa taxsha naasa wallahu ahaqqu an taxsha da ngay ragal nañu waaye yàlla gën a yee ci nga ragal daal ni falammaa qadaa zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina harajun fii azwaaji adiyaa'ihim izaa qadaa minhunna wataran. léegi aaya boobu kon li ko sabab mooy ginnaaw bu ko yàlla jox ay ndigalul denc soxna si xalaat bi mu ci am ci li nit ñi dinañ dal ci kaw moo waral aaya bi wàcc. yonent bi xamoon na Zeynab bintu Jaas jigéen ak nganam doomu bàjjanam te Zeynabu yonent bee ko gën ay bëtam ni ko wala fi ñuy waxee bu ko bëggoon a denc ngir ak cofeel mbaa bànneex bu yàgg la ko doon def ba mu doonee ko ne kon bii ku xool da nga gis xikma bi tax mu denc ko moom tam nga xam ni du problème cofeel yi nga xamante ne mooy am ci diggante nit ak lu ci ne rek xikma waaw muy aaday doomu aada taabal dal la yonent bi jublu la yàlla jublu yàq foofu moo tax mu digal ko mu denc ko foofee la ginnaaw bi nag la aaya alxuraan wàcc wane ni léegi fad'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aabaa'ahum fa ixwaanukum fi diin wa mawaliikum booba lañ bàyyee wax Zayd ibn Muhammad di wax Zayd ibn Haaris li ngeen xam ne kon seen surga la ñuy nekk ak yéen waaye bu leen wérati ci kan ka ca topp mooy Juwayriya bintul Haaris ibnu Abi Diraar kooku mooy juróom-ñetteel moom itam mu mel ni bi ko yonent bi denc jubloo naam mu xoli ay mbokkam ci islam rek moo tax mu denc ko ak liberté gi ñu ñàkkoon mu jox leen ko ndax Juwayriya ci Bani Mustalaq la bokk yahud yi ñu daan wax Bani Mustalaq ñoom waxoon nañ seen histoire ci ginnaaw dañoo dajale woon bëgg xeex si yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen kilifa nga ñuy wax alxaaris ibnu abi diraar moo ko jiite bi yonent bi déggee gëstu ba xam ne ñi ngay waaj ngir bëgg ñu xeex ak moom mu jëkkante ak ñoom jëkk leen dal ci seen kaw ba mu dalee ci seen kaw dàq leen jàpp ñenn ñi ñu rey leen ñu suñu jàpp nañ ci lu bari ci ay góor ak i jigéen ak i xale jëlee fa alal ji bare bare bu jigéen ñi ñu jàppoon nag Juwayriya mu doon kilifa Bani Mustalaq bu Juwayriya doomam la ñu jàppale ko ci bi ñu ko jàppalee bay séddale it mu tàbbi ci cërub kenn ci jullit mu bëgg a jotoo kooku ni ko léegi naa la jox nangam te gore bi kooku d'accord rek moom ci loolu mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah man maay Juwayriya bintul Xaaris ibnu Abi Diraar sayyidu xawmihi ni ko li ma dal ci balaa ëmp la muy yàlla natt na ma ba ma dugg ci ak njaam léegi nag damaa dugg ci cërub Saabit ibnu Qays moo ma yëlif damaa jotoo ak moom nag ma bëgg nga dimbale ma ci jotoo gi muy jotoo ak moom foofu xikma bi yonent bi feeñ na fi ci Bani Mustalaq ndax comme ay dëkkandoo lañ jógoon nañ ngir xeex sax ñoom normal mu daj seen kaw ba gañe leen ba jàpp leen ay jaam waaye feeñal na fi xikma ndax dañoo bokk ci arab yi gënoon tedd ay askan ñoom Bani Mustalaq boobu xam nga jël jàpp seen i góor ñëpp ak seen i jigéen mbooloo mu toll nga jàpp leen def leen ay jaam dana doon lu diis ci bakkan yi surtout bakkan yi nga xam ne ay bañkat lañ te loolu mën naa indi problème socialiste lu garaaw la doon ci biir société bi ñu dara mu doon ab yëg-yëg bu ñu yëg ni boo xam ne lu mën na ko andi foofu la xikma bi yonent bi fay ci ni mu ci doxe parce que ni mu ci doxe mooy dafa wax Juwayriya ni ko ndax bëggoo lu gën loolu lu gën ma dina dimbale ngay dem di jot mun ko loolu la doon yow yonent yàlla mun ko mën naa laa fayal sa bor te denc la lu ko loolu xew la loolu daal ñu ko loolu kii d'accord naa ci baax a baax bu yonent bi fayee bu ñu ko fayalee bor bi daal di koy denc bi xibaar bi tasaaroo ci biir jullit yi ñu ne yonent bi denc na Juwayriya bintul Haaris jullit yi seen xel moo leen jox ni goroy yonent bi du ñu def ay jàmm kenn ku ne daal di libéré ñu ngi ci amoon nga xam ne kon xikma la doxee foofu moom yonent sax nekkul sax di woote di wax benn baat waaye nag ginnaaw denc na Juwayriya rek ñu ne ñii kat goroy yonent bi lañ te goroy yonent bi duñ leen jàmm ba booloo lañ ci daal di gore ñun ñëpp lañ leen di gore daal moo tax soxna Aïcha di wax ni musuma gis jigéen ji ëpp barke jigéen ji muy Juwayriya ndax bi ko yonent bi dencee bi tax na ñu
goreel ci mbooloom Bani Mustaliq ñu yor yëpp lañ leen goreel ci sababu dañ jege yonent bi mu ne jàng jigéen ñi ko ëpp barke ji waa Kër mosuma ko gis loolu soxna Aïcha seeral Juwayriya moom. juróom-ñeenteel mooy Safiya bintu Hayy ibnu Akhtab ba tey moom itam baayam moo doon kilifa ak Bani Nadir ci Bani Israël la bokkoon dañoo rey jëkkëram ci xaret Xaybar dañ ko reyee yonent bi woo ko moom Safiya moom li mu ko wax ni ko nag nga continuer ci sa diine moom du ma la ci forcé waaye nag bu fekkee ne tànn nga yàlla akub yonentam ma féetale la sama bopp mu ne ko tànn naa yàlla akub yonentam bi mu waxee loolu yonent bi daal di koy goreel daal di koy denc ba tey loolu teraanga ju ko yàlla teral la mu denc teraanga ju ko yonent bi jubloo teral la ci denc bi mu ko denc ngir ngëmam kooku ka ca topp mooy ay Sayyida Maymuna bintul Xaaris al-Hilaliya moom mooy ki yonent bi ñu ko denc léegi yonent bi gannaaw fukk ñooñu juróom Xadija dafa faatu juróom-ñeent la fi bàyyi xëy na fukk ak benn laa wax jéggal nga xëy na dama cee boole Maariya al-Qibtiya Maariya moom ab jabeer la bu mu yonent sans yaram moo jur doom ji ñuy wax Ibrahim moom dafa teel a faatu ci ak ngonam la faatu amoon na benn jabar bu ñuy wax Rayhaana bint Sayd ak Xurafi ci Bani Xurayza la bokk moom tam ñooñu ci ay jabeeram la ñu bokk yonent bi nag doom yëpp Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahim doom yi mooy Qaasim ak Tayyib ak Taahir yaakaar naa loolu ne Tayyib moom la ñuy wooye moo tuddoon na Abdullah ñu di ko wooye Tayyib ñett ñu góor ñu la ak Ibrahima ñeenteel na léegi Zeynabu ak Ruqayya ak Umu Kalsum ñuy jigéen ñun ñëpp nag bu dee góor ñi moom ñun ñëpp ci seen ngoone lañ faatu jigéen ñi nag ñoom ñëpp dem nañ ba màgg ba dencees leen kon loolu ab dars la ci soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rek ñu jublu cee jàng rek ni cër bu góor am ci diine ji jigéen am na ko ci ndax andi naa léegi ñaari siddiqatu muy Asiya ak Sayyidatu Maryama te siddiqa it wax naa ni bu martaba nubuwa jàllee moo ci topp ndax yàlla nee na ulaa'ika llaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina kon jigéen cër bu yonent bu jàllee yonent mooy li gën a kawe bu jàllee rek cër ba ca sësaat jigéen mën na ko doon comme ni ko maa doon ñi Abubakar doon siddiq noonu la Maryama doon siddiqa léegi mu doon loolu lañ cee jubloo xam ne rek ni cër bu góor am ci diine jigéen mën na ko ca am li nga xam ne li ñu dund ci jamono léegi bi mooy cër bu fi góor am ci wàllu adduna gis nañ jigéen am ko ndax bu fekkee adduna bi am na fi ay buur yu jigéen muy buuru Angleterre am na fi ay président yu jigéen am na ay premier ministre yu góor am yu jigéen nga xam ne cër bu ñu fi gis ci jamono léegi gii góor am ko rek gis nañ jigéen am ko kon léegi loolu war naa mën a pousse jigéen ci muy góorgóorlu ci côté yëpp te ni ma tuddee soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni war nañoo mën a doon ay royteef si jigéen ba jigéen xam ne li nga war na ko mën a doon am nañu ko dund am nañu ko dund am na ku ñuy wax Rabia al Adawiya ku yéemu la woon ci wàllu tasawuf daanaka ñaari at la soobu àgg ak gu wóor bu fële bi dafay bàyyi ko di ko siyaare si léegi ci saxaaba yi it am na ci jigéen ñoom xaj na lépp lu mën a leer ci jotaay bi waaye am na ci ñoo xamante ne ay misaal yu yéeme lañ ndax am na ci jenn jigéen joo xam ni doomam dafa wéradi bi mu wéradee ba nappalu ci ay loxom borom këram génnoon bu borom kër bi ñëwee mu andil ko reer mu reer mu daal di dem waaj na mu daan waaje ba jekk ñëw jege borom këram ba mu jaxasoo ak moom gannaaw bi mu xamal ko ni ko xale bi kat daa noppalu mun ko mun ma ko woon a wax mun ko dama doon bañ ngay am benn jafe-jafe mbaa nga waroon a reer te réew mbaa nga waroon a def dem léegi ba mu xëyee wax ko yonent bi nettalee ko noonu yonent bi ni leen baarakallahu fii laylatikuma yàlla leen yàlla barkeelal seen guddi ba ginnaaw bi lañ ca ay doom juddoo yoo xam ne ñëpp ay borom barke loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bare yoo xamante ni ñu mel noonu la ñu doon ci saxaaba yi ay melo yu demee noonu kon loolu
ñu déggee ci rek taxawaay bi jigéen war a taxaw ci wàll yëpp bu dee ci seere yi nga xam ne nag ñi bokkul ci diine ji dañ koo seereel yonente bi sallallahu alayhi wasallam dinaa ci andi benn seere bu benn philosophe bi ñuy wax Waldemarant seere kooku dafa xam ne buñ xool bu fekkee ne réewub nit ki daal bu fekkee réewub nit ki ñu ngi koy xool ci jeexeet jum jeexital ci àdduna Muhammad kooku gën a rëy ci niti histoire mu saam ndax mustawa bi nga xam ne maanaam niveau bi nga xamante ne ci la arab yi tolloon ci ak arrière ak fi mu leen puus yóbbu muy ci wàllu ruux wàllu jikko wàllu ak nite fa mu leen ci yóbbu wax na ne bu ñu doon dox junni at maanaam bu ñu doon dox danañ ko dox junni at mu yóbbu leen fi ci diir ñaar fukki at ak ñett mu ne bu fekkee ne dañuy xool nit ki rëy gum rëy jeexit jum def ci àdduna bi rek kon yonent bi kenn féetewu kaw ci wàllu kawe. am na ku ñuy wax Lamartine benn adib bu dëkk France la Lamartine wax na ni bu fekkee ni xëdëf bu rëy ak simple ak yoon wi nga jaar pour am ko ak résultat yu rëy ak résultat yu mag bu fekkee loolu mooy ñetti xiyaas yi ñuy xiyaase pour xool matub nit daal kon Muhammad kenn du ko mën a comparé kenn ci kaw suuf ndax xëdëf bi rëy na yoon wi mu jaar pour taxawal ko simple na te résultat yi rëy mu ne bu fekkee ñetti yooyu mooy yi ñuy jaar pour xoolee ci nitu nit rek kon ku gën a rëy Muhammad damay wax ni amul ci kaw suuf daal ndax ñu fi gisoon ñu gën a rëy ci ñu fi jaar ci li ci histoire yi mooy ñoo xam ni dañoo génnee ay ngànnaay xeex ba luwaay yi fi fekkoon ñu changé ko bu ñu ko changé taxawal fi lu mel ni as nguur soosu mën naa am ba lañ fay jóge ñoom ci seen jëm bopp nguur ga tasaaroowaat yonente bi lañ gis mu ñëw soppi ay nit ay millions nit yu bokkuñ ci kaw suuf bokkuñu aw xeet bokkuñ làkk wu ñuy làkk bokkuñ woon ay yëg-yëg ak i jubluwaay mu soppi ñëpp takk leen ci genn boobu ñu jaar ci wenn yoon mu teg ko ci kaw benn téere boo xam ne nag téere boobu araf wu ci ne ab luwaa la wala Lamartine moo ko wax araf wu ci ne luwaa la lu wax ni fii jaamu xiram toll woon ci xooli arab yi mu di ak ni mu ko dindee ci seen xol ba mu set di philosophe di muhaabir bi di ab yonent di mu sharia di ki nga xam ne bu xeex jotee mooy suñu bu ko jiitu di génne xalaat yi maanaam mu ni buñ xoolee ci xiyaasukaay yi ñuy xiyaas yëpp daal yi ñuy xiyaase nit ku rëy képp daal Muhammad kenn du mën a indi ko koy comparé ci kaw suuf loolu ab yéefar bi ñuy wax Lamartine moo ko seere ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy li ñu doon ñambaas ci mujjug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àggale ko histoire bi la ca des nag xam naa comme xilaafa gi ak benn saaba yi la xam naa juróom benn fukki saaba yu ñu cuqet wax seeni jikko te kenn ku ci ne dafay représenté junni nit ak nangami junni nit yi nga xamante ne ñoo toppoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp sax kenn du ko mën a nekk waaye dinañ ci am ñu cuqati ñoo xamante ni lañ cey jublu lépp rek mooy am njàngale ndax adduna histoire dafa doon loo xam ni dafa mënta ñàkk ci dundu doomu aadama bi ndax alxuraan sax daf ñoo junj ni nu daf ñoo digal ni nu nañu di dox ci kaw suuf di xool bu jóg ñu jaaroon barab sangam fañ mu jël fa siiroo fil ardi fanzuru ñu tekk mooy del dox ci kaw suuf di xool yoon sangam yi ka ci jaaroon jàll boo ci jaaree da nga jàll yoon sangam yi ñi ci jaaroon dañoo kalewu ci diggante boo ci jaaree da nga kalewu kon histoire dañ koy jàng ngir loolu ak boo demee ak sax ngay dox nag saa boo demee ba gàgg gestu sa ginnaaw xool mën a gàggante ko ci la nga weesoon ci ginnaaw bu dee nag jëm yenn tension ak saxaaba yi mu àndaloon nga xam ne boo leen yar ñu doxe ko ñooñu moom jullit bu ne jamono bu ne rek dafa war a teewal du leen a war a teewal ci kanamam ngir mu doon waxuma la sax mu doon am jàng ñi waaye daf ko war di dund leen war a indi ci kanam di ko dund loolu mooy waral mooy tax lii ab jullit bëgg a taxawal bu mën ko taxawal ak jamono ji mën a doon ndax buñ xoolee ci jamono bi ñu toll jullit yi mat milliard bu tegal léegi yéefar yi la ca des lépp doo doon ay nit ñi jaxasoo ñu bokk ñii ay jàmm ko xel na ñi gëm nañ dara ñi gëm nañ diine chrétien ñi gëm diine yahud te teewul nos bi nekkul ci loxo jullit yi jamono bu ne rek ñun dañuy nose dañu puus dañu jàllale dañu wan fi ñu war a jaar
loolu war nañoo xoolaat suñu bopp li ñuy xoolaat suñu bopp mooy dafa mel ni organisé wu gi saxaaba yi defoon ak takkutoo gañ defoon ak ni ñu àndoon ak ni ñu daan xoolee alxuraan benn point bu mu wax bu ne ñu jëm ko dund mu doon jëf yu ñuy jëf loola moo ñu manqué te jamono bu ne war nañuy xool ñu ko mottalee suñu jën bopp naka noonu sëriñ bi bu mu ñëwee muy sëriñ Tuubaa mi ñu ànd bu mu ñëwee jëmmi loola da andiwaat mu ne li mu leen daan wax mooy def leen saxaaba yonente bi ñuy seeni baay lu ngeen daj rek dajal nañ ñu ko ëpp te muñoon nañ ko ba taxaw li ñu taxaw danañ dégg ci aaya bi nga xam ne dafa wax soxna yonente bi sans ndax yonente bi ay soxnaam dëgg la lu si naqari yooyu ci lañ daan dund ànd ko moom yonente bi sans waaye benn bis nag xalaat nañ ci seen jëm bopp ni léegi ñun daal nekk bi nekk yonente bi ba noppi te daanaka koddaay lu baax ak dund bu baax amuñ ci dara loolu war nañ ko lijjanti ba ñëwee jàmbat ko yonente bi sans yonente bi lañ leen fayee mooy dina gàddaay lu mat daanaka lu jege ñaari weer ba aaya alxuraan wàcc bi aaya alxuraan wàccee ni yonente bi waxal sa waa kër ñi ni leen bu fekkee ne da ngeen a bëgg adduna képp da ngeen a bëgg dund bu adduna kulli aswaajika in kuntunna turidna al-hayaata ad-dunya wa zinataha fata'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila bu fekkee ne adduna ak taaru adduna képp ngeen bëgg ñoo leen ma fas leen bàyyi leen ngeen di ko dal wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daaral aaxirata fa inna allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran aziima bu fekkee nag yàlla akub yonenteem ak bis ak ëllëg ngeen bëgg nag yàlla xaroon na leen fa lu réy réy aaya ba bu mu wàccee yonent bi leen woo kenn par kenn xaalis la jëkk a woo ni ko maa ngi leen di wax loo xam ne bëgguma nga gaawtoo ci dañ ciy tooy lu waxtaan ci sa xel dem ci suñu ñaari waajur ñu waxtaan lii la ma yàlla wax mu ne ko xanaa lii laay waxtaanee sama ñaari waajur man nga xamoon yàlla ak yonent bi lay tànn ak bis bi yoo keneen wax ko kooko tontu la xaalis tontoon noonu la leen kenn kan bañ jaax ñoom ñëpp léegi kon ñu dégg ci ni kon yoonu yàlla benn lu neex ñi loo xamante ne léegi day mel ni ak lem gooy wan mbaa muy doon doon tàntal déedéet lu naqari kat la war a doon wax nañ ni ñuy nekk ni sëñ laat waxoon na ko waa këram ni leen dépense bi ngeen di waxte na ngeen xam ne yëfalu ma damay dundal doon sa waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp ci loolu la ñuy dund mooy ni dañuy dundal waaye yëfaluñ parce que adduna taxu leen a jóg yonente bi ñu taxawal lim taxawal ku xamoon ni mu sampale woon ci ab dund nga xam dañu ko àndalal ay dar lay doon yuñ jaxase yuñ fab ay xëjali tànga ba dugal ko ci biir muy doon pajaas bu woyof nii benn bis soxna si lam na mbàjj mi ñaari yoon ngeen ne daal lii dafa xaw a wow ba ëpp waaye yonte bu ñu ñëwee dañ nañ ko delloo na mera ñoom ñu ngi dëkkoon ci néegi ban tabaxi ban lañu tabaxaloon léegi rajo ya nga xamante ne moo daan ëpp néeg yi ay dari gileem di daan doon maanaam dund bu simple boobu lañ daan doon moom soxna Aysa wax na ni waa kër yonente bi mosuñu regg lu mat ñaari fan ñu regg ko ci mburu muñ defaree benn nee na Moussa dama dama ci dund taxasuf ci lañ daan dund léegi nag jullit bu nekk war a dellu si loolu xam ko xam ne àdduna daa war a métti war sa neex boo gis sofi yi di fanaane julli di not seen bakkan ci fanaane julli di yendoo woor loolu lépp lañ cey jublu mooy pour wane ni àdduna neexut maanaam saa boo jëlee aw neexit bëgg cee dox rek léegi yaa ngi dox ci erreur ndax doon lu wér suñu Basiir wax na ne suñu mag bi ci ak mujjam am na benn murid boo xam ne daan defal junjaan ni ko andil ñu ko andee ñaari fan ñetteelu fan ba ñu ko andee sëñ bi ne nañ ko delloo ngir damay bañ sama bakkan laay bañ mu tàmm ko te adduna daa wóor mu ne te boobaa bi muy wax loolu léegi bu bëggoon ay bañ koy junjaan dana ko mën a am waaye jamono bu ne bëcc ak mujjam mi ngi bàyyi xel wóor a jëg adduna ba tax na du ko nax mu ko ci adduna loolu nag jullit bu bëgg a dellu ci ak njëriñ wala murid bu bëgg a dellu ci cosaan la nga xamante ne moom la fi Sëñ Tuubaa andiwoon fokk muy bàyyi xel yooyu di ko xam di ci jéem kem kàttan kon léegi loolu ak taxawukaay la ñu taxaw foofu ba beneen yeneen gëstu yuñ ci gëstu ci wàllug saxaaba yi ak déggin li nga xamante ni maanaam Serigne Touba dégg na ko yenn chance ba mel ni ku ko daan dund lépp boo soobee yàlla nañ ci def ay waxtaan di nuyu bokk yëpp nañ leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi